أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته tey nag dañoo fas yéene ànd ak yéen ci tutoriel boo xam te ne liñ ci bëgg a xool mooy benn programme boo xam te ne bi dañ koy jëfandikoo pour télécharger ay contenu moo xam YouTube moo xam ci biir yeneen site yi moo xam ay programme la moo xam vidéo la moo xam son la moo xam ay fichier texte la yu mel noonu mën nañ koo jëfandikoo pour télécharger ko bari na ay programme yi jëfandikoo ngir loolu bari na ñoo xam tam IDM lañ gën a xam internet download manager mais man bi may fas yéene indi tey du boobu ñu fas yéene télécharger bi tudd internet download accelerator li tax ñu koy choisir nag xëy na internet download manager xëy na peut-être moom moo gën a performant moo gën a mën naa am mu gën a gaaw mën naa am mu gën a compatible par rapport ak yeneen langue yi comme langue arabe bi surtout bu fichier bi tur bi nekkee tur arabe xëy na internet download manager dina ko affiché normal te internet download accélérateur du ko affiché bu la bokk bari na loo xam ne bii bu dee turu arabe la du ko affiché normal malgré cela internet download accélérateur bi laay installé li ko waral mooy mën naa ko am gratuitement sans mu may demander tout le temps ma koy activer wala mooy koy war a di installé di ko installé waxtu ak yooyu alors que internet download manager bi faaw nga activer ko bu premier mois bi jeexee faaw nga lijjanti crack ko te à tout moment mën na crack bi mën na yàqu te bu yàqu pour nga amal faaw nga installé wal Windows donc internet download accélérateur comme mën na noo defal lu bari ci liggéey bi kon donc ci moom la ñuy yem voilà ñu ñëw recherché ko moom it téléchargé ko gis internet download manager moom moo nekk nii parce que moom moo gën a siiw moom la nit ñëpp pour muy jëfandikoo mais man accélérateur mi lay installé parce que ça me suffit léegi site bi ñoom ñooy borom ñu xool téléchargé ko ci site borom internet download accélérateur voilà ñoo xool fichier téléchargement bi lien téléchargement bi voilà bii nii moom mooy pro bi maam bii mooy version payante bi mais fii am nga version gratuite man nga ko utiliser à jamais du mës a jeex te bu mise à jour jotee da koy mise à jour idée à setup de manière sécurisée impossible de télécharger de manière sécurisée dama koy télécharger quand même na gaaw seen nekku ci une fois mu terminé ñu installé ko daal di xool moom interface am nu mu mel mën na noo def benn test télécharger benn vidéo YouTube pour xool na lañ ciy télécharger peut-être ñu xoolaal tamit télécharger livre ak ay programme yu mel noonu léegi ñu ñëw ouvrir ndax affiché dans le dossier ñoo def ko double clic pour installer ko oui choisir langue bi installer suivant je comprends et j'accepte les termes du contrat de licence bu la njaay xam-xam njaay ba nga da nga def refusé boo refusé doo ko mën a installé mënoo ci dara faaw nga accepté ko moo xam liir nga ko moo xam liiroo ko ne pas créer un dossier dans le menu non oui da koy installé bu pare automatiquement daf koy ubbi voilà ma bësee terminé bàyyi ko nii mu ubbi ko su ma dindee lii mu tëj li waaye du ko ubbi donc dañ ko def mu ubbi ko benn yoon voilà programme baa ngi noonu ndax langue bi ngay jëfandikoo français la d'accord voilà ubbi na site bi ak directement ça bu installé pare noonu lay def daf lay yóbbuwaat ci seen site bi léegi ñu ñëw
ñëw xool programme bi par exemple programme bi bu fekkee intégré nga ko ci site ci Google par exemple boo déclenché ab téléchargement ci Google rek automatiquement moom daf koy capté wàcce ko mais bu fekkee intégré woo ko boo déclenché téléchargement day téléchargé pour Google moom bokk na ci avantage am booy installé booy téléchargé dara bokk bu ordinateur bi fayee wala sa connexion dagg ñëwaat day continuer rek mais dinañ gis benn fooy xamee ndax dina ko mën a reprendre parce que souvent nga déclenché benn téléchargement mu signalé la ni du ko mën a reprendre bu fekkee dañ ko dafa dagg dafa interrompre donc du tout le temps la koy def mais très rare lay ñëw téléchargement ñëw mun la du ko mën a reprendre bu fekkee dafa taxaw mais ñu ñëw def benn test rek ñu xool nu mu ci téléchargé par exemple YouTube bu fekkee intégré wuñ ko ci Google par exemple ñu ñëw YouTube xool benn vidéo téléchargé ko ci toujours vidéo MD graphique voilà ñoo xool dernière vidéo nu ñuy téléchargé YouTube sans logiciel léegi pour nga téléchargé ko moom lien YouTube bi ngay jël da ngay jël lien bi nga copier ko CTRL C daal di ñëw fii nii ñëw fi ajouter un téléchargement léegi ñu xool lu nekk ci fenêtre bi premièrement fenêtre bi lien bi nga téléchargé wu bi nga copier moo ngi nii moom la wan fii nii ban façon li ngay téléchargé ab lan la ab vidéo la taille bi nga xam ni moom la nara téléchargé taille bi la léegi yeneen taille ngi fi ndax bu taille HD bi nii ultra HD maanaam ultra HD sax waa ultra HD 4K parce que lii mooy HD ultra HD 4K 8K mais vidéo bi fii la mën a yem parce que amul taille bii nii taille bii la mën a yem bu jëm ci suuf mën nga ko ci am waaye mënoo ci am taille ci kaw donc jarul changer fii nii moom mooy direct kii bi fan la koy garder ci ordinateur boo ko bëggee changer mën ngaa ñëw cliquer fii xool foo koy garder par exemple naa ñëw fii nii ci disque yi def ko ci disque D bi par exemple def ok fii nii fu zone fii bu ma bëggee ne ko saa bu may télécharger waat dara vidéo directement indil ma ko ci place bii nii damay bës fii nii daal di koy bës activer moom la leen voulez-vous vraiment utiliser le nouveau dossier D pour enregistrer les téléchargements de la catégorie vidéo nga ni ko oui wala non léegi boo ko defee oui vidéo booy télécharger automatiquement fii la koy yóbbu fekk ñëwaatoo changer waat ko fii saa booy télécharger vidéo foofu la koy yóbbu mais boo indiwaatee ab son boo indi ab son moom du ko indi fi parce que fii catégorie vidéo nga ko tànnal léegi après nga def démarrer plus tard je sais pas pourquoi ni di tànn plus tard léegi nga def démarrer télécharger ko boo remarqué fii dafa non supporté maanaam du ko reprendre bu fekkoon dafa dagg ci non supporté boobu mais après booy bindal na supporté moo ne da koy mën a reprendre daf ko télécharger the video sounds install ok léegi daa télécharger da ko séparer lii muy télécharger pour mën a lire kii bi normal lay doon lire vidéo bi normal ñu xaar mu pare bi liggéeyam ñu testé vidéo bi après buñ paree ñu dem télécharger benn par exemple benn texte fichier texte à partir de là aussi voilà téléchargement pare na mën nañoo ñu xool vidéo bi doon télécharger non boobu wàccal dama ko soxla ci kanam ñëwal fii PC donc voilà vidéo baa ngi noonu doo ko pare parce que en général day séparer fichier vidéo bi da koy séparer ak son bi télécharger son bi pare télécharger vidéo bi après doog leen a boole donc vidéo bi doon télécharger moom noonu ñu daal di koy tëj léegi ñu jéem a télécharger ab texte wala ab beneen fichier rek boo xam te ne bii du jóge ci biir YouTube par exemple maktaba waqfiya ñu dugg maktaba waqfiya télécharger fa téere
benn téere buñ fay télécharger ban téere lay télécharger langue bi arab c'est pas ce que je voulais faire. التفكير فريضة إسلامية لا الور. C'est quoi ça? Ok, amul, c'est pas grave. silsilatu a'lamil arab naa bëgg télécharger lu may jëriñ après nag lu ma bëgg garder. C'est quoi ça? muy dugg sur fiqh. جمهرة وسائل الإمام المشهور فارس المحتوى العربية في مكتبة وطنية النمساوية خامة télécharger loolu donc su ma bëggee télécharger lii mën naa ñëw fii télécharger lien bi par exemple lii dafa am site bu tudd archive pour boo fa bësee mu yóbbu la site boobu fii pour nga télécharger bi directement boo bësee direct rek mën na la koo télécharger mu wàcc comme fii nii mën na la koo ubbil comme fenêtre fii nii ubbil la document bi fii nii mais pour éviter loolu lépp dama ko bëgg a télécharger ci programme bi li may def léegi mooy damay ñëw fii ci kaw lien bi ma def clic droite daal di copier l'adresse du lien su ma ñëwee ma daal di ñëw fii daal def ajouter su ma defee ajouter gis nga lien bi PDF la fii ngay bàyyi xel pour xam ndax normal na PDF taay baa ngi noonu fii catégoriser wu ko comme catégorisation bu normal parce que téléchargement la def mais amul solo li ci am solo rek mooy taay bi ñëw na kii bi PDF bi ñëw na voilà léegi ñun mën nanoo def damay changer place bi tamit yóbbu ko ca débat ok c'est pas la peine may dindi lii ok moom it reprendre inconnu pour le moment automatiquement supporté donc am na ñetti statut inconnu bu ci xamagul dara non supporté ak supporté téléchargement pare na mën nañ ko ubbi ñu xool document bi installé bu moom li mën a lire PDF waaye dañ ko mën a lire ak Google donc ñu ubbi ko ci Google bi voilà le document léegi ñu xool nu ñuy télécharger ak programme à partir de là ci programme bi moom it léegi ñu ñëw ci fii nii moom it ñu télécharger waat ko moom def ko clic droite copier l'adresse du lien automatiquement capté na ko ça arrive aussi nga copier benn lien pour télécharger ko automatiquement mu capté ko nga xam ne yow doo ñëw di def coller le seul fait que nga def clic droite copier adresse lien day doy pour mu capté ko ça arrive aussi léegi moom it ñu ñëw denc ko ci dee bi voilà programme baa ngi waat noonu léegi ñu xool ma xool fu ñuy defati réglage kii bi sax intégré ko ci Google bi bon nan ko bàyyi noonu balaa vidéo bi di gën a gudd donc loolu moom mooy programme bi nga xam ni moom mooy internet download accelerator mu nekk programme boo xam te ne bi day télécharger fàtte woon naa ko langue arabe bi ñu xool li nga xam moom laa ciy seetlu souvent mooy boo ci télécharger fichier bu nekk arabe souvent mën naa bañ a indi tur bi normal léegi ñu xool benn vidéo arabe bi Cheikh Mohammed Ibrahim Abdul Baith voilà
fi hadratil ulama ñu téléchargé vidéo bi ba xam léegi fii moom it mën naa koo téléchargé sans may dem di ubbi vidéo bi mais damay ñëw fii rek def clic droit def copier l'adresse du lien ñëw fii mën naa ñëw sax directement ma choisir plus bii nii bés mu ñëw donc gis nga vidéo bi automatiquement reconnaître na place bu nekkoon mooy dee bi ma def démarrer donc vidéo bi nag ok on voit ce qui va se faire télécharger vidéo bi normalement il est en train de rechercher ñu seetaan ko ba xam lu muy def ndax dina ko télécharger normalement wala déet mais duñ toog di ko xaar ba mu yegg parce que vidéo bi ça fera ba léegi moom mu ngi calcul xamagul exactement vidéo bi taille bi vitesse connexion téléchargement bi moo ngi nii ça varie mu ngi nekk ay 2 mégas par seconde ou 500 kilobytes par seconde noonu temps restant bi fii la lay wax temps bi des pour téléchargement bi yegg ak temps bi nga xam ne moom la téléchargement bi comme bi mu commencé léegi donc ñu posé di vidéo bi en attendant téléchargement bi yegg voilà téléchargement vidéo bi voilà téléchargement vidéo bi pare na moo ngi nii waaye tur bi mu ko jox du tur bi nga xam ni moom lay faral di joxu vidéo turu arabe mais lii beneen erreur moom moo ko waral léegi ñu dem télécharger waat beneen vidéo mais d'abord ñu xool ko ba mu leer ni mooy vidéo bi noonu bu gis photo bi بدعاء الأب أو دعاء الأم أكثر من mais boo gisee titre bi ñëwul normal mais léegi dañuy dem xool beneen vidéo boo xamante ni bi rek bu gën a gàtt ñu bu 4 minutes bi ñu ubbi ko nii daal di ñëw copie CTRL C ñu ajouté ko télécharger après ñu xool boo gisee fii ni titre vidéo bi ni mu ko def voilà ñu dem xool bi mu télécharger nii tur bi gis nga tur bi moom nii d'habitude nii lay def bu dee tur arabe bii daal mooy inconvénient bi nga xam ne seetlu naa ko ci programme bi donc incha allah dina defaat yeneen vidéo pour gën a gis interface bi comprendre yu ci bari lu muy liggéey ak yenn réglage yi nga xam ni dina gën a yombal jëfandikoo programme bi surtout intégration bi ci navigateur yeeg yu mel noonu ak pause ak reprendre kook yeneen réglage yi aju incha allah kon loolu la ne indi doon tey wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin